salaamaaleykum mbokk yi sunu vidéo jàngat bi tey ñu ngi ci fas yéene ànd ak sëñ Daouda Mine xelam màcc macha allah jëm ci wàllum yoon doon koo xamante ni bii ku ñuy bàyyi xel la di rafetlu xam-xam bu baax. sëñ Daouda procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bii passé mooy ñaareel bi yoon dàq ko kii nga xamante ne bii moo waroon a àtte bëggoon koo àtte kut ka kut waaye ñi nga xamante ni bii ñooy layal Ousmane Sonko sàkk woon ñu dàq ko ndax dafa amoon ñu dolleeku ci ñoom ngir défendre Ousmane Sonko te jotaguñu woon a xam li nekk ci dossier bi. kii di juge bi nga xamante ne bii moo waroon a àtte gàntaloon leen ko ba mu juróon fa ay coow ba kii ñuy woowee bâtonnier moom mujjee àddu sax ci lañ wax ba ñu amal ko ndax mbir mi am na yoon leer. waaw déjà renvoi boobu nga xamante ne dem nañ ba ki nga xam ne mooy bâtonnier bi addu ji man pour man li ñu am habitude di wax les droits de la défense sont sacrés. fekk bu fekkee ne dañu war a def un jugement équitable lépp lu nga xamante ne war nañ koo def en amont pour que procès bi am ñu respecté li nga xamante mooy àq yelleef ku nekk. renvoi bu mu war a jar dañ koo war a def parce que li ñu am habitude di gis sax au niveau du tribunal correctionnel ay renvoi daan na am ba ñetti yoon voire ñeenti yoon avant que ñuy def jugement. donc nga ñëw woo une affaire pour la première fois def renvoi ferme après ñële ñëw par exemple constitué wu waat bu bees am ñeneen ñu bees ñëw constitué wu daal di demander renvoi nga nenal leen ko dafa nekk lu nga xamante ne du participer à na laa koy wax sax à respecter li nga xam moom la ñu woowee droit de la défense qui est un principe international consacré. donc le fait que ñu renvoyer man pour man yoon la parce que ki nga xamante dañ ko poursuivre ay avocat bu ko défendre convenablement buñ ne dañ bëgg ñu renvoyer pour que ñoom. waaw kii di siis bi waroon a àtte li mu lay ne procès Ousmane Sonko dafay. daf leen di coûter cher liñ ciy dépassé dafay xaw yu bari ci wàllum kaaraangeeg la ca aju lépp ba taxoon mu ne dañ koy gaawtoo kut kaa kut ñu àtte ko mu jeex ndax liñ ciy dépassé dafa bari loolu moom noo ko déggee ak noo koy jàngate. non mais juge bi ne doit pas apprécier comme ça parce que quand même justice dafa am njëkk xam nga démocratie dafa am njëkk. waaw lépp loo gis dafa am prix et que sous prétexte que voilà le procès coûte cher ba nga xamante ne da ngay bafouer li nga xamante ne moom mooy ak yelleefu nit ki également principe boobu moom moo ëpp solo loolu yëpp c'est-à-dire que nit ki am na droit défendre boppam avec les moyens dont il dispose am na droit également préparer sa défense su fekkee ne dafa bëgg préparer sa défense et que texte yi permettre ko yow mi nga xam ne yow yaay juge bi également noonu nga war a tëddee ndey ci seex ba nga xamante ne pour éviter que suba décision boobu mën na jël également ñu ne la décision bu nga xamante ne da ngaa far yow defal lu nga xamante ne lépp lu war a am te mu dëppoo ak yoon permettre ko comme ça nag boo demee ba nga xamante ne yaa ngi def sa jugement en dernier ressort nga décider conformément à la loi mais ki nga xamante ne moom la ñuy poursuivre am na bel et bien le droit de préparer sa défense am na bel et bien le droit demander à ce que ñu renvoyer le dossier am na bel et bien le droit parce que am na ay avocats yu bees yu constitué wu ñu demander renvoi pour que ñu imprégné wu du dossier. ok sëñ Daouda ñiy défendre avocat bu doolee ko si ñoom sañ nañu sàkk mu dàq ko jëm jamono ndax ñu saytu dossier bi waaw loolu moom bu fekkee ne noonu lay demee ba du jur yeneen i jafe-jafe ci mbir mi ak ca cappaandaw ja. waaw mais xam nga ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko moom bu ñëwee nekkul ku nga xamante ne xam-xam dafa màcc ci droit dafa nekk ku nga xamante ne il est entouré par des gens yu nga xamante ne ñoom ñooy ay avocats défenseurs ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a défendre et tout ce qui est procédure et consort ñoom ñoo ko xam mieux que lui. donc tey moom mën na toog def déclaration daal di wax ni man de su ma demee dama bëgg mbir mi jeex et consort mais avocat am jàpp ni procédure bi ni muy demee nii il faut que ñoom am nañ peut-être ay exceptions yu ñu bëgg a soulever il faut que ñu préparer wu am nañ dossier nu nga xamante ne gisal nañ ko il faut que ñu imprégné wu ci dossier parce que dañuy fàttali affaire bi nekkul une citation directe dañuy fàtt nañ dem ci cëppaandaw nekkul une citation directe
une citation directe dafay nekk par exemple Mame Mbaye Niang moom si boppam moom moo doon jël dossier bi auprès du huissier de justice yóbbu ko directement au niveau du tribunal correctionnel avant boobu dafay fekk citation bi envoyé nañ ko Ousmane Sonko depuis longtemps am na peut-être benn 15 jours voire 20 jours pour que mu xool li nga xam moom moo nekk citation préparer sa défense et consort. Cette affaire-là c'est une plainte qui a été déposée au niveau du procureur de la République. Mame Mbaye Niang dafa porter plainte du procureur de la République. Procureur de la République def li ñuy woowee soit transmis daal di jël dossier bi yóbbu ko confier ko à la brigade des affaires générales division des investigations criminelles. Ousmane Sonko ñu convoqué ko le 14 décembre 2022 ñu convoqué ko auditionné ko dans le cadre de cette affaire là bi ñu ko auditionné ba pare après jël kayit yooyu jébbal ko procureur estimé que ne y a des infractions yu nga xamante ne jàpp na ne Ousmane Sonko def na ko mu toll ci ñett benn bi muy faux usage de faux benn bi muy diffamation benn bi muy injure publique. C'est sur la base de cela que moom si boppam moom moo def citation renvoyé affaire bi devant la juridiction de jugement procureur ci boppam moom moo def citation renvoyé ko devant la juridiction de jugement du tribunal correctionnel ñu envoyé Ousmane Sonko citation à comparaître. À partir de ce moment là ki nga xamante ne moom mooy ki ñu topp muy Ousmane Sonko dafa am ay droits yu nga xamante ne yoon da ko may muy mu préparer sa défense convenablement et que bu demee ba nga xam ne jàpp na ni pare na. waaw maintenant nag bon on va pas lui permettre par exemple def fukki renvoi ak juróom donc dafa am lu nga xamante lu raisonnable waaw dafa am voilà dafa am habituellement ñetti renvoi dañ koy gis voilà parce que y a pas véritablement quelque chose de figé ah maanaam le 16 mars mën nañ renvoyer waat même 16 mars mën nañu renvoyer waat kenn mënul wax ne par exemple benn renvoi la ñaari renvoi ñetti renvoi amul fenn fi ñu bindee ne benn renvoi la ñaari renvoi il est arrivé dossier ñëw tey juge bi jugé ko tey parce que jàpp na ni lépp yemb na il est arrivé que nit ki ñëw ñu renvoyer benn yoon après ñu jugé ko il est arrivé ñu renvoyé ñetti yoon ba ñeenti yoon donc toujours est-il que si bu lépp yembee xam nga dañuy kii tey bu fekkee ne partie civile bi amul intérêt renvoyé procureur amul intérêt renvoyé défense bi amul intérêt renvoyé ñëpp par nañ mais rien ne s'oppose à ce que ñu def procès bi mais ce qu'on ne peut pas comprendre c'est que ki nga xamante ne moom mooy la défense moom mu ni man pareegu ma may leen ma parce que dama am ñu bees ñu nga xamante ne ñëw nañ ci dañu bëgg a imprégner dossier nga ne non duñ la ko permettre et consort loolu mooy li nga xamante ne day indi problème parce que les droits de la défense c'est un principe général du droit. ok sëñ Daouda leer na loolu macha allah waaw ndax xel mënul tey dañoo seetlu ne ay weer a ngi nii wala at a ngi nii ñuy coow ci mbirum Prodac wala ñu ko jiitu ku nekk wax ci ñenn ñi bind ci ñu ñëw ba tey. ku mel ni Ousmane Sonko wax ci rek ñu ne ko kaay yow lañ soxla woon ndax xel mënu cee tey. waaw man je dirais pas que voilà que para am na ci moi je dirais juste que ki nga xamante ne moom la ñu poursuivre am na ay droits yu nga xamante war nañ ko sàmmante ak moom maintenant su fekkee ne Birahim Seck dafa am ay éléments yu nga xamante ne moom mën na ko décharger moom rien ne s'oppose à ce que avocat Ousmane Sonko ci boppam rapproché wu ci Birahim Seck tous ces éléments là posé ko sur la table parce que encore une fois le juge dossier la yor. Il y a des incriminations yu nga xamante ne dañu reproché Ousmane Sonko on lui reproche une diffusion de faux une diffamation bu nga xamante ne ay articles code pénal ñoo ko réprimer dañ koy reprocher injure publique dañ koy reprocher également faux usage de faux maintenant moom élément yi nga xamante ne moom lay am pour décharger boppam moom moo koy indi. waaw léegi mbir mi moom ñi si doon wax ak ñi nga xamante ni bii jot nañ cee bind ndax loolu buñ ko dajalee comme témoignage wala mbind ndax loolu argument la ci ngir Ousmane Sonko mën koo jëfandikoo ngir mën a am dëgg. ci fàttali Birahim Seck publié na démb benn lettre boo xam ne daf ci ni ordre de service bi ko ministre bi signé foofu la déclenché njublag est-ce que loolu mën na nekk élément à charge non mën na ko jël jox ko Ousmane Sonko daal di koy yóbbu def verser ko ci dossier bi après le juge va apprécier mais je précise juste que un ordre de service ne veut pas dire par exemple que il y a preuve de détournement de deniers publics. Voilà un ordre de service képp ku nga xamante yaa ngi gagner un marché public su fekkee ne amul ordre de service exécution bi mënul commencer te à part de l'ordre de service la ñuy décompter sax délai d'exécution bi supposons par exemple ñu ne
pont bi kat dañ ko war def sur 20 mois à part de l'ordre de service la ñuy commencer décompter les 20 mois donc ordre de service loolu lay signifier yow bi nga xamante ne gañe nga marché bi lii mooy sa ordre de service pour que après boo exécuter marché par trésor public mën la fay moom mooy loolu mooy ordre de service donc ça veut pas véritablement dire que ni effectivement y a détournement de et que lii aussi. ok sëñ Daouda projet bi mbirum luubal lañ ci wax di déformation di wax lu amut ndax dañuy dem xooli product ba xam liñ fay wax am na wala amut wala. foofu laay waxee xam nga chaque fois bu ñu ñëwee par exemple ci mbir nit ki bu ñu ko toppee infraction bu ñu koy toppee dafa am li code pénal di wax élément constitutif de l'infraction bu ñu koy fàtte jamais c'est-à-dire que tey dañuy topp nit lii lañ lay toppee code pénal dafay définir infraction ba pare avant mu ciy teg peine bu mu ci mënti doon bu ñu nee diffamation dañ ne toute imputation de nature à porter atteinte à l'honneur et la considération d'une personne loolu noonu lañ ko définir maintenant yow wax nga ay wax léegi juge bi lu muy xool ndax effectivement yow la nga wax xam nga am na wala amul est-ce que dafa porter atteinte à l'honneur et la considération d'une personne dañuy def sa confusion la plupart la diffamation ne veut pas dire que la nga wax nekkul dëgg de. waaw kay sëñ Daouda dañuy dégg diffamation ak diffusion de fausses nouvelles ñaar yooyu moom luy seen différence. la nga wax mën na nekk yow mi nekk taskatu xibaar genre atte yooyu mais justement bari na. la diffusion de fausses nouvelles foofu la am li nga wax nekkul dëgg mais li nga wax mën na nekk dëgg ba pare mu nekk lu diffamatoire am chaque fois exemple bi may joxe mooy tey poursuivre nañ ma pour violence à ascendant xam nga parce que damaa dóor sam papa yow journaliste nga ñëw bind que ne Daouda Mine sa fils indigne amoo benn droit de me traiter de fils indigne tu dois te limiter à dire que Daouda Mine kat dañ koo topp parce que dafa dóor papam mais amoo benn droit nga qualifier ma de fils indigne parce que dóor naa sam papa dès l'instant nga qualifier ma de fils indigne tu as porté atteinte à mon honneur et à ma conscience même su fekkee ni il est vrai que ni damaa dóor sama papa donc loolu mooy diffamation maintenant nag diffusion de fausses nouvelles mooy yow nee nga dama dóor sama papa te wax ju du dëgg donc la fausseté de l'information loolu moom mooy qualifier la diffusion de fausses nouvelles donc toute imputation de nature à porter atteinte à la considération de la personne maintenant il y a une plainte qui a été déposée contre Ousmane Sonko mais foofu li nga xamante ne moom mooy base bi mooy daf ne am na rapport bu nga xamante ne dafa épinglé Mame Mbaye Niang xam nga sur 29 milliards yi nga xamante ni Prodac donc moom li mu jàpp que ne li mooy porter atteinte à son considération mooy waxal nañ ko lu nga xamante ne kenn épinglé ko il suffit tout simplement que ne Ousmane Sonko prouver que ni effectivement y a un rapport bu nga xamante ne moom moo ko épinglé et que véritablement détournement de benn na bu ko defee diffamation boobu nga xamante ne gàll nañ ko ci kawam dafay. diffamation bi ñuy topp Ousmane Sonko dafa am yeneen yu ci tege loolu moom nag la demee ak nu mu mën a demee. waaw man gis naa ci par exemple injure gis naa ci également faux usage de faux man par exemple sur le faux usage de faux moi je me pose des questions. voilà ban document la est-ce que Ousmane Sonko dafa déposer bon je vois pas dans le dossier un document bu nga xamante ne dañ ko parce que boo jëlee article 137 moom mooy lay wax ci faux usage de faux. mais faux usage de faux dafay nekk lu nga xamante ne da nga def altération ci benn document xam nga wala nga falsifier un certain nombre de choses donc forcément il y a une pièce bu nga xamante ne moom moo am tey war nga def benn concours nga jox diplôme bu nga xamante ne da nga koo falsifier ci loolu la ñuy basé pour wax ni par exemple yàlla foofu tey marié woo nga ba pare nga dem uti benn faux certificat de mariage pour am bénéficier wu par exemple ci yenn avantages et consorts tey dem nga uti par exemple benn extrait de naissance bu nga xam ne da nga ko falsifier xam nga pour bénéficier d'un certain nombre de choses wala am nga benn permis de conduire bu nga xam ne yaa ngi koy dawale te faux na wala nga carte grise bu faux y a toujours un document bu nga xamante ne ci la ñuy basé pour wax y a un faux voilà y a un élément matériel dans l'affaire Prodac bi quel est le document bu nga xamante ci la ñuy basé pour wax ni y a un faux est-ce que Ousmane Sonko dafa am benn document bu nga xamante ne dañ ko déposé ci dossier bi pour wax ni par exemple que ni lii mooy rapport Prodac bi alors que lu loolu bu boobaa ngay doog wax faux mais je vois pas un élément matériel parce que comme dañ naan ko prouver loolu te joxewul benn document bu nga xamante ne moom mooy war a je vois pas le faux bu nga xamante ne war nañ ko mën reprocher. waaw kay am na solo sëñ Daouda macha allah waa lii di diffamation buñ la ci woowee ci yoon daan la ci lan moo la cay fekk maanaam yan daan moo la ci mën a fekk.
waaw parce que diffamation boo jëlee l'article 258 bu code pénal moom moo teg daan parce que dañ lay wax ni bu fekkee da nga ko def si moyen de diffusion publique yi ñu daal di koy énumérer ci article 248 wax nañ mu nekk télévision mu nekk affichage mu nekk rajo mu nekk presse écrite mu nekk xarala yu bees yi lu mu mën di doon bu fekkee ni wax nga wax ju nga xamante ne def na ci moyen yooyu ci xarala yooyu nga ñëw prouver wuloo ko après ñu juger la déclarer la coupable de cette infraction bi ñu la déclarer coupable de diffamation peine yi mi ngi commencé quand même 7 weer mën na dem ba 2 atu kaso. moom mooy li nga xamante moom la code pénal wax. maintenant nag comme li ñuy wax chaque fois coow li su fekkee ni am na benn peine bu nga xamante ne condamné nañ la ko mën na am conséquence comme moom acteur politique la am na ay conséquences yu nga xamante su fekkee ni condamné nañ ko à une peine mu dem cour d'appel confirmer ko mu dem cour suprême également confirmer ko bu boobaa si dañuy woowee l'autorité de la chose jugée ça veut dire que la condamnation est définitive et si cette condamnation est définitive daal nag xam nga mu am benn peine bu nga xamante ne tëj nañ ko wala condamné nañ ko à partir de ce moment là les dispositions de l'article L29 ak L30 mën na daanu ci kawam bu code électoral bu nga xamante ne képp ku nga xamante ne yaa ngi ut si nguur xam nga daf lay interdire à ce que nga inscrire ci liste électorale yi te gis nañu avec la réforme boo inscrire ci liste électorale tu peux pas être éligible. ok sëñ Daouda kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bii moom la askan wi di ñaaw xel ci ne dañ ko bëgg te bokk ci jongante njiitum réew yi di ñëw ci 2024 bi kii di Cheikh Yérim Seck nee na mëneesoon na ko waxtaane rek te mu bañ a àgg ci yoon ndax diffamation moom mënees na yoon wax na ci ñu waxtaane ko bala ñuy àgg ci yoon wala. diffamation la plupart gars yi buñ ko waxtaanee seen biir mën nañ ko régler waaw diffamation même bu fekkee ni procédure bi enclenché wu na il suffit tout simplement que ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko seq trouver accord bu ñu ñëwee devant le juge bu ñu waxee ne accord bi noonu plainte bi bu ñu ko retiré rek pratiquement dootuñu ko toppati. pour ce qui concerne la diffamation voilà maintenant nag li ci compliqué mooy dafa am yeneen infraction yu nga xamante ne voilà moo ci dugg bu doon diffamation kese la ne mën nga ko régler parce que il suffit tout simplement que la plainte nga déposé ko rek pratiquement l'action publique est éteinte mais bu fekkee ne ay faux usage de faux ça veut dire que même bu fekkee ne retiré nga sa plainte procureur am na possibilité moom si boppam poursuivre l'action publique l'angle politique mbir mi encore une fois dañ ko poursuivre pour une infraction bu nga xamante ne code pénal moom moo ko prévoir wax ni moom mooy lii lale voilà diffamation dañ ko poursuivre su fekkee ne juge bi jàpp na ne les éléments constitutifs de diffamation sont établis da koy condamné su fekkee ne jàpp na ne les éléments constitutifs de l'injure sont établis da koy condamné su fekkee ne jàpp na ne les éléments constitutifs du faux usage de faux sont établis da koy condamné voilà maintenant tu peux pas venir là-bas pour dire que de façon àll kalaj gi du lii xam nga àll kalaj bi ndax am na détournement et constat non il s'agit pas waaw mbir mi bis buñ koy àttee ndax Ousmane Sonko mën naa imposé ni léegi nag nañu wax ci àll kalaj ji nañu xool Prodac ba xam li ñuy wax am naam déet. non mais bu loolu beneen plainte lay doon. tu déposes une plainte par exemple contre ñu déposer une plainte war a poursuivre Mame Mbaye Niang pour détournement de deniers publics. bu boobaa foofu ngay xool les éléments constitutifs de l'infraction boobaa détournement de deniers publics la ñuy wax. il faut pas que fii du détournement de deniers publics on ne poursuit pas Mame Mbaye Niang pour détournement de deniers publics encore une fois que Mame Mbaye Niang n'est même pas poursuivi Mame Mbaye Niang est partie civile. voilà maintenant bu ñu ñëwee Ousmane Sonko lenn rek moo fa mun a am. bu ñu ñëwee ñu poursuivre ko pour diffamation Mame Mbaye Niang poursuivre ko pour diffamation Mame Mbaye Niang bu ñëwee encore une fois mënul demander une peine li mu mën a demander dommage et intérêt la mais Ousmane Sonko mën na ñëw foofu également def lu ñuy woowee demande conventionnelle c'est prévu par le code de procédure pénale moom bu jàppee ne Mame Mbaye Niang mi procédure bi nga xamante ne déposé na ko contre moom c'est une procédure abusive et que mu ngi ñëw yàq na deram perdloo na ko temps xam nga vilipender nañ ko à gauche et à droite et dem na ba ci cëppaandaw jàpp nañ lañ koy jiñ defu ko moom si boppam mën na def demande de convention demander des dommages et intérêts moom tamit pour le préjudice qu'il a subi c'est la seule chose que Ousmane Sonko peut faire dans le cadre de ce dossier là maintenant nag
su fekkee ne par exemple ay procès Prodac et consort là c'est une autre procédure bu nga xamante ne dañ ko ci. waaw kay jërëjëf sëñ Daouda Mine kaddu yi am na solo xam naa vidéo bi dañ koy yemale foofu rek ba jëm jamono incha allah jaa ngeen jëf.